aleykum salaam wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax jaar leen bàyyi yéen a ngi ci jàmm. ñu war a dellu si ci liñ doon waxtaan lépp rek di dellu ci xam-xamu asraar rek li ci aju bu ko defee tey dañuy ñëw ci tabian yi waaye rek dinañ ci boole lenn loo xam ne dafay jóge ci alxuraan ñu mën ci sukkandiku saafarawu ndax alxuraan kat mooy saafara bépp nit bu bëgg a saafarawu waaye nag nit koo xam ne sukkandiku na ci. ndax moo tax Sëñ Tuubaa daan ñu wax ci téeréem ba ne huwa shifa min kulli daa waaye nag liman alayhi tamada maanaam daal saafara la ci képp koo xam ne daf ci sukkandiku moom alxuraanul karim kon baax na ñu sukkandiku ci di ci génne ay njariñ yoo xam ne comme adduna bi ak feebar ñoo ànd du ñàkk bu ñu dee sukkandiku ci alxuraan dinañ ci mën a am saafara ndax moom sax waxoon na huwa xalilun wa xabib ba ca maanaam muxnin ani tabib ca jëzbu nga xam ne doyluloo na ko wëlif médecin moom alquranul karim kon baax na ñu sukkandiku ci incha allah bu soobee yàlla bu ko defee dañuy ñëw ci wàllu tabia yi xëy na li ñuy njëkk a préciser ci wàllu étoile yi xam nga xam-xam dafa am loo xam ne dañ koy wax ci kaw am loo xam ne kenn du ko wax ci kaw parce que ci étoile mën nañ la wax ne fii étoile bi lii la ci 7 étoiles yi nga xam day daw comme ni nga ko xamee ci semaine bi ñu ne la sarax bi lii la ñun la tabian bi lii la loolu mën nañ ko wax waaye kantaan nag ñëw ci leneen li ci topp nga xam ne dañoo indi burju bi wax étoile bi fan la positionné wu ci burju bi ndax première position la wala 2 la wala 3 ak aussi waxaale couleur bi ci kaw maanaam waxaale couleur bi nga xam ne ci waxaale couleur étoile bi ci kaw ak tamit préciser ndax nit ki zukuriya la wala inasiya ci maanaam loolu beneen affaire la xam nga loolu kenn mënu ko wax ci kaw parce que loolu soo ko waxee ci kaw scène bi nii ñëpp di ko dégg ñi nga xam ne ñoom nga koy wax sax kooku yaa ngi koy lor parce que bu ci nit bu ko noonoo jotee mën na ci sukkandiku ba yàqal ko parce que wàllu étoile yi ci aju góor gu baax kilifa xëy na mën naa am sax su ma ko tuddoon ngeen xam ko waaye jaru ko mos na ma wax ne étoile nit mën na ci sukkandiku yàqal nit comme ni mu ci mën a sukkandikoo defaral ko moo tax dafa am rek fuñ ciy yem mais leneen li ci topp nag lu ci ëpp ci wàllu privé lay doon ci koo xam ne intéressé na ko loolu mooy réalité bi ñu xamee ko noonu juste benn précision bu may def la parce que dafa am ku ma doon wax lu tax du ma indi position wu burji yeeg couleur étoile beeg yeneen yi ci aju parce que loolu ëpp naa wax ci kaw bu ko defee leneen li ci topp tul ba léegi mu ngi jàppandi incha allahu taala bu soobee yàlla xam naa dinañ lancer waale numéro bi ci wàllu tul gi bu soobee yàlla bu ko defee nag ki ñu njëkke tey ci étoile yi day nekk rek Omar Kane xam naa moom xëy na li mu war a jàpp rek mooy jëmmi étoile du changé peut-être nag fonction ci jamono bi ñu nekk sarax yi mën nay déplacé wu mais pas étoile bi di changé loolu lu mot a xam la waaye la ala kulli xaal moom moo xam ne étoile am bi dafay nekk mustari nag soo ko waxee moom mooy nekk Jupiter tabian bi nekk ndox maanaam maa yu étoile bi boo xoolee mu ngi nekk nuñ koy wax sax 5e position ak ci ñi seen tabian doon ndox position yooyu nag bokkut ak yi ma doon wax léegi ci burju yi nga xàmmee ko bu baax bu ko defee li mu war di saraxee baax na ci pomme vert loolu mu di ko saraxee ci jamono yi baax na ci mu di saraxee soow baax na ci mu di saraxee meew meew bu ndoxe baax na ci aussi muy saraxee su fekkee mën na ko jën baax na sax muy saraxee diwlin ci jamono yi ñu toll yii bu ko dee saraxee du ñàkk yàlla mën na ko dolli sutura gën a yombal mbiram bu baax bu ko defee étoile am ci jamono yi xam nga 1 heure de temps bi mën na wàññeeku waaye calcul bi comme doo ko mën moom moo tax dañuy wax rek ne 1 heure de temps nga xamee ko noonu donc kon dañuy mën a wax ne dimanche sa étoile midi lay génn bu génnee 1 heure de temps la fiy def 1 heure de temps boobu mën na manqué du ëpp nag waaye mën na manqué
lundi day génn 9h bu demee day dellu si 16h mardi bi nag si étoile bi day génn 1h mercredi bi day génn 10h bu demee day dellu si 17h lan moo si topp jeudi 7h lay génn jeudi mooy aaye 7h lay génn bu jant bi di fekk fenk bu demee dafay dellu si 14h vendredi bi day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h samedi 8h lay génn bu demee day dellu si 3h loolu mot naa xam nag góorgóorlu bàyyi xel du ñàkk boo ko doxalee nii ñu wax ak fonke noonu sarax yi du ñàkk mën na laa jural ay njariñ yoo xam ne lépp rek dafay tegu ci dogalub yàlla borom bi subhaanahu wa taala kon xam naa bu ñu yeboo yem ci moom rek comme def nañ benn introduction mu bañ a gudd ñaan yàlla mu def jàmm ak salaam wala boog man daa mel ni tuddoon naa lu jëm ci wàllu alxuraan de waaye naa ko bàyyi ba suba rek wala ba ci kanam incha allah bu soobee yàlla li nga xam ne moom mooy jëm